ci sëñ Mahmoud Syll. dafa fekkoon ñu nekkoon ci lu ñuy wax enquête de personnalité. kii moom mooy kan ndaxte kenn ku ne dafay am fu mu jógee ci kër gu mu jógee ak fu mu jëm loolu moo waral gannaaw bi ñu ko présenté comme Serigne Abo Mbacké ñu def vérification ñu trouvé ni Abo mii Mbacké du santam waaye Syll la ñu fekk nag dafa di usurpation wala faux usage de faux bi nga xam ne Abo mii tey yàgg na ci lan mooy naka la ko seen mbokk yi mooy Mbacké yi nuñ ko dundee gannaaw keroog bi scandale bu mag bi jóge ba ñu ne Serigne Abo Mbacké ki nu jàpp Mbacké la sant moo nekk ci escroquerie bi naka la ñi nga xam ne mooy Mbacké seeni mbokk seeni wëllëre naka lañ ko dundee ñu jëmale ko surtout si yow bi nga xam ne yaay xalifay këru tey Serigne Mahmoud Syll. waaw ma kiyal tuuti rek li nga xam ne maanaam moo jàlloon muy ki nga xam ne moo doon jullee Maam Mor Anta Sali Modou Ndoumé Mar Syll la tudd sëñ Modou Ndoumé Mar Syll moo ko sëñ Tuubaa ñoo bokkoon daan jàng doon ay kóllëre mu daan jógee daan ñëw di ko gane si Modou Ndoumé Mar Syll moom moo ko jullee waaw ginnaaw loolu ma ñëw ci laaj bi nga ma laaj muy loolu nga wax man de loolu moom wax dëgg yéex naa yëg sax ne Mbacké lay joxe ci ay kayitam yéex naa ko yëg waaye dama bis benn Mbacké ku baax koo xam ne surtout sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa jur baayam wax ma ko ne ma de li mu def de xamul lu ko tax a def waaye nun ñii sax de bu ñu sañoon sëñ Mahmoud Syll di suñu wayjur kon ñooñu wax dëgg yàlla jàpp nañ ni jërutoon mu koy def ndax fañ bokkee ak sëriñ bi ñu fa lañ bokkee ak moom kon daanaka jërutoon muy changé tur wi loolu nag moom wax dëgg yàlla xam naa du nag ndax gis naa ci ñu bare Mbacké yu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla rafetlu wuñ ko daal man it kon lan man mi nga xam ne maay taaw ci kër gi di muy sama rak ma jabootale ñun ñëpp maa ngi leen di jéggulu ci loolu bu baax a baax leen xam ne ñu daal taalibe Serigne Touba lañ mas di doon ñun ñëpp muy maam Serigne sëñ Mahmoud Syll sëñ Mahmoud mi nga xam ne mooy suñu wayjur taalibe rek les ko xamal. Ndolo Touré mu di dëkk bu nekk ci kaw ga jafe-jafe yi bëri foofu comme ni mu bëri un peu partout ci Sénégal naka ngeen di déggee seen bokk sarak dégg ni mu ngi battre mu ngi maye ay millions yu bëri gannaaw bi mu wootee ni milliardaire la est-ce que millions yooyu ngeen di dégg wala boog ñun ñu dégg peut-être waa Ndolo Touré dégguñu ko est-ce que loxoom yegg si na foofu ci mbokk yi nga xam ne mooy waa Ndolo Touré. waaw loolu de moom man dafa am sax démb rek sama benn xarit bu ma demoon di ko seeti mu ne ma waaw sëñ Abo moom xam dégg naa ñu ne milliardaire la woon nekkoon Dubaï ak kii ba defar na seen dëkk ba defar na ay sëtu ak ay jumaa yu rafet. ma ne ko de li ma lay xamal te ma xam ne yàlla laa ko seeral rek mooy benn birig daal mu gisuma mu def ko fa man ñi nga xam ne maay seen taawu kër tamit su ma lijjantee añ damay lijjanti reer kon nag bu fekkee milliardaire la it man xawma ko ci sama wàll ci wàllu kër ga waaw xawma ko ci. waaw daal moom xawma ko ci xëy na nag man naa am ay milliards am waaye man gisuma ko dégg xawma nu mu demee daal.